xam ne kii kat ku ko jàngal dana xam ndax diwa it ak diw ñooy ndeyam te loolu lu am solo la. tax na kon liñ bokkoon démb buñ koy fàttaliku la ca jiitu mooy téereb yàlla bi moom la mag ñi mënoon ba àgg ci lool. soo demee ci maam maaram ak ñeneen ñi mbokkaloon daal te maam maaram boo ci tàmbalee Sëñ Muntaxa mooy juróom-benneel mbooleem su doomi soxna yi ma xam ci réew mi ñoom ñëpp fii ne position bii Sëñ Muntaxa taxaw nekk 6e sët képp ko dajee woo nag maaram ca fa mu doon jàngee naxwu ca njóobeen fii ne ni juróom-benneelu sët nga ci sa maam kenn ku ci nekk maa ngi këyit bi mën naa koo wàññi même man mii ci laa bokk 6e laa fii ne. li ko waral mooy doomi soxna yi dañoo amoon génn bëgg kenn jàngi woon ak li ñu tuddee naxwu ñu naan ko grammaire muy sëñ njóobeen bi mu ñëwee nag magu leen waaye gannaaw moo ko jàngi woon ca naar ya léegi ñii dañoo bàyyi seen kër am fa ñaari soxna ñii am ñett soxna ñii di toll ci am di waxambaane yu dëgër ñoom ñëpp ñu dajee kër sañ kokki di fa jàng si naxwu. loolu la ko waral mooy ñoom lu kenn masaana am boo ko manqué dalay jaral nga toxu cim réew demaat ci meneen réew toxu ci ab continent demaat ci beneen continent fekk fa sa maanaam sa mbokkum doomi soxna mu jàng la loolee. ci loolu lañ tabax ñoom seen démb ba waajal ci seen tey saytu alxuraan ji benn façon saytu goo xam ne ndax Cheikh Saliou Mbacké mas na koo wax am na gone yu sant ja yi ma andi woon ci daara ji mu ne wool ma jëwriñ ji ba mu wooyee jëwriñ ji ba ñëw daf ko ne damaa bëgg ñii nga taxawul ma ci ñoom bu baax a baax ndax dañoo fekk baax alxuraan xoolal ma bopp baat damaa bëgg nga taxawul ma gone yi bu baax a baax ndax ñii sant ja dañoo fekk baax alxuraan te loolu lu wér la. soo demee ca boo tàmbalee ci maam mu jege ñetteelu maam alxuraan maanaam ñi ko njëkkoon a yor di ko jàngale ci réew mi ci te siiw ca lool ñu sant jooju ca lañ bokk. kon doomi soxna rafetub juddu yoway kan li ci mag ñi daan natt mooy kuy sa baay noo def ak téereeb yàlla bi sa niveau xam-xam fu mu toll. loolee nag war naa des ci noonu ba tey. li ciy ak cant mooy bi ñuy jàng kaamil bi xëy na jëggaani wuñ ko ñi maanaam sëdd yi rek ñoo dajee jàng kaamil bi xëy na buñ andi woon ab téere bëggoon koo tafsir itam jombul sëdd yi danañ ko man kon ñoom ñi ngi doxalee ba tey li ci ak soññi tuuti la. wax naa ne ab dëkk bu fekkee ne comme neex dëkk te ku am xaalis yaay gën a rafet kër yaa koy gën a jege kooku ak maas amatu fa aw askan amatu fa foofu lañ toll nag suñu dëkkin mën ngaa romb kër goo xam ne koy tokkamti ku ca kaw te lay baaxuk ñooña mooy ñoom baaxoo ñoo fer ijji baaxoo ñoo jàng waaye mënuloo ko dara ndax moo am xaalis gën laa jege am xaalis gën laa rafet kër loolu la yàlla dogal. waaye su boobaa nag kon am na li ñu tuddee ay baax mooy aaday démb ki sañ a taxaw ci pénc fecc sañ a taaxuraan sañ a wat genn wàllu boppam sañ a takk ab jaaro ci noppam sañ a takk lam tey góor kooku am na lu mu jëlee ci maamam xëy na. waaye su demee ba bëgg koo wàll ki nga xam ne maamam da ko daan tere nag ana yow ana man ak nitu jamono ji tax sa doom nar a mel noona loolu jar na juriwaat moom jar na juri bàyyi ji ñi nga juróon wuti ñeneen buñ ko mënoon dana jar nga folli say doom ba leen dem wuti ñeneen. ndax kat mag ñi buñ mësaan a gis benn zahira ijtimaaiya benn phénomène social maanaam lu xew ci lu nar a yàq dañ koy loqatu ba xam ña ko yàq ñu tudd leen. soo demee ci nax joo sëñ Tuubaa bi muy wax naan kasfu sarawil mooy dox di wuññi say tubay boo yoree ay ab simis nga tekki bu doon yëpp sam naq di feeñ wala nga jël sa mbubb bi sa caay ji aj ko ba mu weesu sa buwóom dañ ne ñooñu giirug xasaan ñoo ko daan def dañ daan identifié lu bon bu masaana am dañ daan diwa ko def nga dem ci giiru xasaan ñu ne déedéet waa koñ balee koy def nga dem ci waa koñ ba ñu ne la waa kër galee koy def waa kër ga daal di koy bàyyi noonu lañ daan dégager mbir mu ci bokkul. léegi nag bu sa doon jógee Amérique bënnub noppam xamoo ba xam Amérique du Sud waa Jamaïque yi ñoo koy def xamoo ci dara yow mën ngaa dem sax ba di ko tiiru defe ne xale bi daa am leen lu mu xam te xamoo ko bënnub nopp du xam-xam bu baax buy yokku wat genn wàllu bopp mënu koo doon summi tubay kazalika yooyu yëpp ay aada la yoo xam ne bu doon mag ñaa ñoom danañ ko bind ki seen téere na waa dëkk sàngama ba waa dëkk sàngam di waat ba set bañ xam ka ko fay def ñu tere ko noonu lañ daan dindee lu bon. léegi nag maa kullil asaf sa doom day def lu ko neex en tout cas na am xaalis na am alal na mel nu ko neex en tout cas daal moom na tabax kër gi waaw mag mu am juróom-ñaar fukki at mënatut a waaxu ci ay karo
mënatut a lekk yàpp guddi bu naanee boisson ñu ne ko da nga am sedd waa kooku lan la ko doomam mën a defal nag ba munta teg doomam ci yoon question bu gàtt la boo xam ne ça c'est pour tout ñëpp a ko moom yow lu doon neex bi sa doom di am alal mënatoo ko la ca daan rafet xoolatoo ko ba noppi nag sa doom ji bëgg laa jënd ci alalam ji luy ndeyam looloo mat a laaj ndax moom bu fekkoon daa am ñaar fukki at sax moom xale bi yow nga am ñaar fukki at ak juróom sax nga xam ne da ngeen di dàq xëy na wuti digg wa waaye yow am nga 70 moom mu am 30 wala 40 nga jur ko ci farata yàlla sunnas Muhammad mu am alal nga ne ko loo def baax na ndax sa alal ji te yow alalam ji yow amatoo ci bànneex ndax dañ ne nit ki bu mënatut a lekk bu baax mënatut a nelaw ba yandoor am na yeneen yu mënul yoo xam ne desu ko tudd ci mbooloo nee na bokkatul ci nit ku ca bokkatul nag ka cay bëgg a bokk wóoru laa yóbbee gàcc ak ëllëg loolu mat a bàyyi xel la loolu ma waral kon yar gone yi di lu nu war nun ñi nga xam ne ñun lañ tuumaaloon na ñooy yarkati démb yi ndax yarkatu démb mooy boo demee ca barab yee fekk fa borom 1890 ñun la ab jànkatu alxuraan la woon 1890 ak léegi kañ la kooku yàgg na lool kon boo xoolee kooku lim fi am ci ay sëtaki doom buñ ko andi woon fii ab oto lay doon ba fees waaye léegi bu ñëpp dee mbalit fuñ jëm kooku kay na am ay na ñëpp di tànneef rek bul ko doonul rek xay am ndax kon day mel ne perte na ak dundam jàngale alxuraan ba jóge fi bàyyi fi ñoo xam ne jàppale wuñ ko ci ginnaawam yàlla ñu yàlla musal ci loolu. ba ca des kilifteef mag ñi boroomi baat lañu woon ca tund wañ nekkoon. fii boo fi waxtaanoon ak mag dañ naan la moo fi daan digle moo fi daan tere te daawul wax gone teg ca baat daawul wax jigéen teg ca baat loolu mooy alwilaaya mooy kilifteef su amatul ci nit dara desatu fa dañ ne xel munta lekk moroomum xelam xel du déggal moroomum xelam ci lu dul dëgg nit ki saa yoo ko waxee loo xam ne xelam daf koy bañ xel mi ñaari xel yi ñooy xeex ñaari jëmm yi duñu xeex dangaa joxe lu xel mënta daj xelum gone gi ne maa lànk di xeex ak sam xel te yow baay bi yaa ngi toog fi nga toog yow maam ji yaa ngi toog fi nga toog ana nag luy solution su fekkente ne xel mi nag daa wax loo xam ne xel da koo nangu xel mi wax li xel nangu mooy duma xel mi bëgg a lànk lu xel nangu su boobaa kilifteef ak mag ngi foofu la jaaroon da nga daan gis ko am ñaari soxna am ñaari doom bu baayam waxee bu ci tegee du ci sax ñemee teg baat démb te kat kilif borom kër la ne baayam dégg naa magi mbaakol yi sax da nga daan am ñaari soxna am ñaari doom baay ba dagg xeer ab xer fekk la sa ginnaaw soxna dóor la ba ngay bëgg ala ko bu fekkee da ngaa mooy ndigal lu mu tuuti ñoom dawuñ ko baale léegi nag gone goo tojagul ci xottu nen ne comme niñ koy waxee bëgg a yilif waxumal sax baay bi yilif ko moom au contraire mu ñëw yilif baayam loolu mooy li gën a nekk danger ci la ne ñee dañoo waat ba wàcc ñee tëdd ci barab bee waat nañ ba wàcc ndax ñun ñooy seeni résultat mais ñun ñii nag ñoo taxaw di waat te wàccaguñ ana suñuy résultat noonu suñ demaatee ba 100 ans ndax danañ andi produit bu mel ne bii noonu suñ ko munta andi rek ñee ñu man ñële ci barab bi ñoo ñu man foofu kuy jaaxle mbaa ngay tiit sa tiitaange ak sa jaaxle foofu la jëm jigéen joo xam ne dootu la déglooti sa doom di nga jur yow ci farata yàlla sunnas Muhammad mën naa ànd ak góor yetti at te doo ko yëg yow baay bi góor mën na caa def 500 000 francs te yëgoo tinoo mu rombalaa ki jeesneer rombalaa ko portable rombalaa ki or te xamoo fu mu ko jëlee nga yaakaar ne yaay ma teggi tegam fekk benn xale bu góor la lënkalool ci suuf ana démb kon kay loolu du démb boo masaana jub dëkk doomi sëriñ sépp dañ daan am gannaaw néeg ndey sa yaay da daan am néeg boo xam ne néegu wanag la buñ déggee sareet bay daw dañuy daal dugg ca biir doo gis gone gu jigéen doo ko teg bët ba ngay ñibbi wa illaa boo ko tegee bët yaay jaa dem boole koog ndey dikke la ne ko demal nuyu ji diw fekk da nga faa bëggoon soxna benn yoon nga koy gisee boo delsi waatee sa bàyyee delsi sëy ba daal di dagan toog benn yoon gis benn yoon takk mu jeex sa ñaar dërëm bala cee dem bis bi la ko may nga ko ci def léegi nag da nga gis ko lekk 1 million de plus te amagul baay bi sax yëgu ko ba sëy bay dagan yaay ji dong la ak xale bu jigéen bi wala sax yaay ji du ko yëg xale bu jigéen bi la ak moromi xale yu jigéenam nga xam ne lu danger laa leen di wax kooku bu yaakaaree ne mën naa juróom kaan fu mu koy jaarale
su bëggee jur wàlliyu ku koy jur kuy doon bàyyam ak yaayam question bi foofu la nekk. nday dikke yi ngeen dégg ak doom dikke ak kii ànd ak ko far ndiig complexe la daan dig dafa amoon alxayaa tabiiya dafa amoon kersa gu nit ñi amoon. xale bi musta am jëkkër ak xale bi musta am jabar duñ mas a gisee mukk te amuñu ay arbitre ñooñu koy arbitre nag ñooy doom dikke yi ak nday dikke li ak ndiig li ki bëgg jabar du wax ndiig lee koy waxal mooy ndiig kiñ bëgg muy soxna si du wax nday dikkee ma koy waxal doo dégg mu nga noonu moo amoon démb. boo demee ci aadatul buldaan muy aaday réew yi ñu ngi nettali ne réew moo xam ne bu ma tuddee Matar di bàyyi xale bi kii bëgg xale bi bu tuddee Matar xale bi dootul waxati Matar mukk ndax day rus bu nee Matar ñu ne ko te kat sama man maay baayam tudd Maxtaar wala xale rakkam ju góor ji wala magam ju góor ji tudd Maxtaar ci kër gi du leen tuddati ndax su leen nee Maxtaar ñu ne tudd na Farwa. kon kooku mooy li ñuy wax al muallab mooy nit koo xam ne dafa nekk ci paquet dara sikkagul ci moom dem ba sa turu kiñ lay bëgg a may sax nga rus koo wax ngir bañ ko la reetaan su ñëwee ci kër ga sa doom sa ndey dikkee taxaw naan leen ñun kay bëgg nañ leen Farwa ñi ñun di bëgg nañ waaye ñoom ñaar ñëpp dañuy saggut dañuy sëgg doo dégg baat te benn yoon boobu amaatee rek yaay ja mbaa baay ba mbaa nijaay ja dana ñëw ñu takk sëy ba. loolu bu ko defee fekk xale bu góor bi yar nañ ko ca nañ ko war a yaree jigéen ji ñu yar ko nañ ko war a yaree jàngal comme ci ñoom ñaar nañ ko war a jàngale ñaare bu dara juddoo rek doon dara. dafa am waaju ñëwoon di wut si soxna ci kër nijaayam mokkal alxuraan ba waa tund wépp di ko yéem nijaayam it di ko naqari deret na sama doom duma ko may mukk ku mënul alxuraan waaye doom jaa nga man doom ji itam daa man alxuraan ba deesu ko laal xale bu jigéen mu ne du ko may mukkit ku mënul alxuraan. kon wàcc na jàngal sa doom jigéen ba mu mën alxuraan nga ne ka ma koy may day mën alxuraan waaye itam man alxuraan ne ka may takk day mën alxuraan ba tax mu ñëw di wut si doomi nijaayam la muy nuurun ala nuur. bi mu agsee ci kër gi fanaan nijaay ji moom boo luy wut ci coow ku fi bëgg doomam da ngay tari rek boo taree takk boo tariwul ñibbi ak loo fa mën a indi ci alal. nit andi na fa ay naaru góor bu jant soo baay bi ne ko acca bismillah mu ne ko lan mu ne ko bàqar mu ne ko mënuma ko jëlal say naaru góor ñibbi. nit andi fa ay wëllu jant soo mu ne ko tari mënuma mu ne ko dàq naa la sama doom ko man alxuraan laa koy may. ndax xale bu jigéen bi guddi gone dana jaabante diggante néeg baayam ak néeg yaayam tari alxuraan door a sóobi walum njël. ba ko waaj a déggee sama nijaay dana may jabar tey ñu ne ko mu ne ñu ne ko xale bu jigéen ba daa weqat mu leen safuma ñëw tàmbalee baqara ba téere kaw ba jeex mu ñëw ci téere suuf bi ba yaasiin ba jeex kon fukki isib ak juróom yi mu war a mbartaloo kon yaakaar am mi ngi tàmbalee am yaakaar ci soxna si waaye bi mu agsee ci baxee baaduna ala baadin faxkum baynana bil xaqi baxee baaduna ala baadin la répété ay yoon mun tax fexe ba xam ne faxkum baynana moo ci tege te xam na ne kon gag ñeel na ko te benn gag nijaayam du ko mayee. xale bu jigéen bi bëgg na xale bu góor bi ndax neexoog baat gi ak man alxuraan gi ak taar bi ca bëccëg te bu gagee baayam dana ko dàq 4 heures du matin mu daal di sóob njël kàndang ko baxee baaduna ala baadin fahkum ci gënn gi rek waaj a tekki ko wuti naasi. kon loolu ay programme la woon yoo xam ne fulla koy mat def nag fulla bokkut ak léegi nga xam ne ngoro gi day am yetti at waa ji ñàkk million te kenn néegu ko baay bi yëg na ko xoolal ma loolu. buñ ko doon misaal mooy jàppe nañu xar ma tër ko takk ko ba woo baay bi ne ko nag xar mi ñu tër nii ba jël paaka bi teg ci bombal léegi baay bi looloo ciy róolam léegi bombal boo bombul rek nga bàyyi keneen bomb bi maanaam boo bombee mu dee soo bombul ñu jox keneen mu bomb waaye xar mi yow sa yoon néewu ci jàppe nañ ko ñoo ko tënk ñoo wuti suñu paaka rayal no mooy daganalal nu loolu la tudd léegi sëy léegi daganalal ma la tudd. kon danger mënut a weesu loolu borom xam-xam fuqaha yi sax dañoo wax lu raw loolu dañ ne nit saa yoo lekkee alalam te naroo koo sëyal lépp lum la joxoon da nga ko koy delloowaat ba ci lu ngeen bokkoon lekk am na mutashaddidoona yu àgg foofu waaw lekk million bu jàmbur nag bàyyi bi yëgut bu la neexee sax yaag yaay ji ngeen kuutoo dàq ko
jëlaat keneen samp fa baay bi yëgut ba ngeen di am ka ngeen bëgg ko